Mala vidéo bi ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé ko ngeen abonné ci chaîne bi té ngeen partager vidéo bi ngir yokk ñu doolé assalamu alaykum bokk internet yi bokk éleveur yi tawté na mbokk chlorophylle suite ak info chlorophylle vidéo bu mujjé duggal bu porté won ci championnat de la chlorophylle sénégalaise après dire en 2021 la chlorophylle sénégalaise ñaari national de bonne volée de ben national té ñun ci vidéo bi ben national lañ defoon bu wa dem dëkk gagné won ñu ngi sandi won kédu benen national bi ñu ngi sandi won saraya bobu nonu waxu ñu champion bo jël ci vidéo bobu mom lañ bëgg defal ben interview légui dañuy bay champion bu ko présenté wu rek salam alaykum mbokk internet yi salam alaykum mbokk colombo fili ma ngi tuddu saliou basse dëkk thiès quartier bu ñu wax ni sa colombo bi colombien bi tuddu sin gënum loft gannaaw ba mu présenté wé ba paré dañuy ñëw ci question yi première question bi moy mom kañ nga dugg ci élevage général waaw avant tout ma ngi leen di jaajëfal yeen wa info colombo fil ma ngi leen di ziar leen magal bu baax di jaajëfal bu baax ci invitation bi ngeen def waaw di wax né élevage général mom mën na né dama jullu rek nek suñu ko ñu def élevage quoi bimay commencé le colombo fil nak c'était en 2016 gannaaw ba mu répondre première question ba paré ñu jall ci deuxième question bi rek ñu ngi laaj ban année la ñëk participer ci compétition journal yi ak nan la démé won ané waaw sama première année colombo fil bima ñëk jouer bo xolé 2016 jouer na mais suñu saison bokk won ko ak bien sport test mais 2017 mom la ñëk participer zone ne kon lo xamantene wax deug mom jël nañ ci tamit ben experience metti wona drop tamit parce que mbir mom bo ci amagul ben jangat bi ni pour de réussite metti mais jël nañ ci tamit ben experience bo xamantene mon ko ko ci ñu yex ci ni tay ñu yex ci ni dal légui rek ñu jall ci troisième question bi ban victoire mo la gëna neex ci colombo fil ak ban pigeon mo la ko jëlul waaw ci question bobu dañ ci sawar muy pigeon bi nga xamantene tay mom mo ñu ndam li ñi am ci colombo fil tay mën nañ ne buñ ko amé grâce à pigeon bi parce que tay pigeon bi dafa def lo xamantene tay mën nañ ne biñ dalé def colombo fil ba tay ak liñ ci jota xam pigeon mo su ko def sénégal muy champion bi mo jëlone course bi ñu wax saraya muy course bi nga xamantene tay mom la ñepp doon rêver pour gagner ko en plus di course bi gënalo sori tay ci sénégal buñ dalé def colombo fil ak légui di pigeon bi nga xamantene tamit mo jika génné national dakar nekat pigeon bi nga xamantene tamit mom mo nek premier as fond non musul won am pigeon bi mom mo ci nek mom mo ci classe premier di wax ba ci kédugu biñu genn ni yalla def na réussir na ko def na ni ci parcoursam de kédugu ak ben saraya wa mu nek pigeon bo xamantene dal wax deug mom deugal nañu wa te won nañu lo xamantene wax deug ma sha Allah biñu dalé indi yëngu ci mbir ba tay tay su tamé ben ciowartama tamit mën nañu grâce à pigeon bi tamit quoi comme bi mom moy soxna na comme lay bo xolé moy gagné saraya biñu defal ni daw ren tamit participer na ci tour du monde bi en plus de bu daw bi participer won na ci mon classement en catégorie waaw ci do la ko tan ci ko mom def na fi jalo li nga dal bo xolé prison bi nga xamé tay mo di ko genné tay national dakar parce que couche national yi jàn def yépp dakar da ran dess mais prison bi ko di ko genné nek tamit pigeon bi nga xamantene tamit mo ñu ko doon as fond quoi wa mu nek pigeon bo xamantene tamit deug mom gagné ko na trop ci lokku bi seen fami tamit gagné ko na ci trop mais mom wax deug dafa def lu pigeon mo su def sénégal mo do xamit lu mu lepp lu mu am comme mérite rek mën nañ dal da ko liguer te tamit confirmer na ci ay rakam ay setal ay domam parce que dañ and nak ay domam te fon def ñom ay course waaw ba ci national bi ñu génn rek mo ko rakam mo ci lay lay modifier ci kéru bi ñu jogé bi wa sa dal yow la ay famille yo xamné dafa ko seen bi ñu ngi bokk ci ay porte rek ci ñaari département ci porte ci porte ci say benn mal bi ñu ko amé won ci thiès ñu benn éleveur bi ñu wax sé dina benn bi ñu porte ci matar fan bi la bok mo di aja mana mo di tay yaay ko mu nekkal pigeon yo xamné pigeon yu am ko leen tay ñu ñoko compter ñoom daal moom wax dëgg moom lu ñu leen di wax tamit
légui ñëw na ci jéxantalu bi doon dañ koy bayyi mu tagatoore waaw ginaaw bobu ñu leen di jaajeufal yeen wa info colom fi gis nañ seen taxaway gis nañ tamit seen liggéey fi affaire yi tollu yépp parce que tay li ngeen ñuy apporter ni tay mo nekk na lo xamanteni côté visibilité bi tay dinañu dimbalé bu baaxa baaxa baax tay pour ñu xam ni so bo xolé ci li ñuy liggéey ni yépp amna ñoo am tay école part ci Sénégal amna ñoom xamuñu ko mais ginaaw internet bi ak yeen di ci seen taxaway dina tax tay ba xamé bi ci war nit ñi xam ñu ci daal di jaajeufal seen liggéey bu baaxa baax di rafetlu tamit seen taxaway di ziar ñep di rafetlu émission bi di leen jaajeufal bu baaxa baaxa baax gannaaw bu mu tagato paré dañ koy remercier ndax tay jël nañ tam mu yombalon ñu émission bi vraiment bañ ko wowe mënañu amul benn problème na la defal lepp ngeen do comme niñ ko waxé won rek en 2021 fédération colombique sénégalaise ñaar national de gol au lieu de base national ben nos nama ñu ngi sandi wor ke dugu benen ñu ngi sandi wor saraya suñu invité moko jël wor saraya bu ñu tuddu saraya basse mu ngi dëkk ties comme niñ ko waxé mu nekk première fois nationale di génn Dakar ndax national yu jotté def yépp génnul Dakar wa Dakar ñokay jël alors mu nekk une fierté pour la club bu tiesone légui dañuy tagato rek di leen di ñaan ngeen di aimé vidéo yi di abonné di partager surtout ngeen di abonné ndax lolu mo tax ñuy jëm kanam lolu mo ñuy may doolé lolu moy tax ñuy gën di gën di avancer il faut que l'on va filmer ngi leen di jaajeufal di joxé di tédé ci yeneen vidéo ñu ngi préparer ay vidéo yu ci melni li variole naka lañuy fagné variole naka lañuy traiter variole ak nan lañuy def ba pigeon yu duñu variole ñu ngi leen di jaajeufal